Yëmbal ndax dañu seetoon ni ñi fi nekk amuñu maanaam seen doole bariwul te amuloon benn hôpital bu nekk fii bu mën a faj ñi fi nekk ñu am nag ay partenaires ak ay xarit yoo xam dañ ci jàpp ñu ñëw ubbi fi centre bi pour que nit ñi mën fi di faju di fi faj ay xale di faj ay jigéen ay mag di fi def ay échographie am na cabinet dentaire laboratoire et yaakaar nañu ci jamono yu néew dinañ mën a ubbi bloc opératoire bu ndaw boo xam ne bile opération yi nga xam ni jarul dem ba hôpital mën nañ koo defee fii. boole ci itam ministre bi def na ko léegi décidé nag incha allah suba dinañu am ambulance boo xam ne bile ku ñëw ba fi war a faju te ñu war la rawale ba Dakar wala feneen Pikine ambulance mën laa yóbbu. ñoo ngi xool tam nan la ñuy fexee ba nit ñi mën a jël ambulance bi ñi nga xam ne mënuñoo fay ñu mën a jël ambulance te duñu fay mais comme li ñu wax léegi du ñëpp ñoo mën a fay mais cité bi itam nañuy fàttaliku ni ñu ngi tudd cité comico cité wu armée la te am na lu mat 2 junniy kër te waa armée dañu bokk ci mutuelle. bis bu mutuelle bi defee convention ba signé ak centre bi ak ñi nga xam ñi ngi dëkk ci gox bi te am ay imputation wala ñu am ay lettre de garantie ñëw di fi faju dina mën a tax centre bi di mën a dox bu baax ba pare di jël en charge ñi nga xam ne nag amuñu maanaam seen loxo jël seen ginnaaw. boole ci am na ay taalibe xam nañu daara yi fi nekk wër centre bi yëpp recensé nañ leen xam nañu ustaas yi taalibe bu ñëw fii nañ la faj te doo fay dara. loolu itam ñu ngi ciy lëkkaloog ay association comme association Marie-Rose Sagna et puis ay service des droits de l'homme des Nations Unies itam ñoo nañ fi visité il y a ay 2 semaines wala ñetti semaines ci ginnaaw dinañ fexe ba am ay programme yoo xam ni képp koo xam ni mënoo fay dinañ la faj te doo fay mais ñi nga xam ne mën nañoo fay nag ñu fay pour mën a jàppale ñu mënul fay. loolu moo tax ñu bi centre mais du centre privé la mais wutuñ ci xaalis. di wax ne ndaje tey bi ndaje bu am solo la pour man ndaje la boo xamante ne professeur Maguette ak ñi ko jàppale si projet bi yëpp parce que ni ma ko décrire wax dëgg yàlla projet bi projet ñëpp la du projet bon nag professeur maa ngi lay féliciter bu baax a baax a baax di rafetlu au nom du chef de l'État son excellence le président Macky Sall liggéey bu rafet bi nga def fi état rek mënul def lépp état dafa am ay ñu koy gunge dafa am population yu koy gunge dafa am bonne volonté yu koy gunge dafa am secteur privé bu koy gunge communauté bi daf koy gunge de manière générale yow comprendre nga vision plan Sénégal émergent comprendre nga effectivement que ne benn lam du yëngu lu kenn man ñaar moo ko dax moo tax nga taxaw taxawaay bi ba projet bu am solo bu mel nii nga indi ko fii si Yeumbeul benn dimanche xëy naa ne naa seeti professeur Maguette projet bu muy wax naka la mel mais may daw tuuti ma wàññiku ne mais professeur xamu yokk projet bi mais bi ma ñëwee fii wax dëgg yàlla li ma la ko wax mooy que ne man de leen laa bëggoon mooy nga jël projet bi nga laxas ko yokkul ma ko dans l'une des plus belles communes du Sénégal qui s'appelle Yoff. monsieur le maire yaakaar naa ne bu ko defee booba waa yow doo si wax dara parce que yow sama rakk bu baax nga bon maa ngi félicité bu baax professeur moom nag négociateur bu mag la si waxam ñambaan na si ambulance bi finalement mënatuma bañ suba incha allah dans la matinée il faut lui amener ici l'ambulance parce que président de la République loolu la ñu santé fu ñu gisee initiative yu am solo yu mel ni luy suñu cër moo ñu gunge initiative boobu incha allah demain matin avant midi l'ambulance bi le ministère de la santé au nom du chef de l'État